moo borom Petersen waaw. waaw. maa ngi sant Fallou bu ñaamu ndaw moo ma jox dàll yi. kan Fallou bu ñaamu ndaw nekk jaay ko sama koñ yëpp di guddi Fallou bu ñaamu ndaw. waaw moo ma jox dàll yi ak casquette ma sol kon maa ngi koy ñaanal place bi yokku sa barke sëñ Fall ndax lu waay nekk sama sama jaamu kon sant ko yàlla. kon maa ngi woo ñëpp di woo Pape Faye sama doom nay borom Pikine Pape Sarr borom Pikine maa ngi lay woo si combat bu dul sa loxo. merci sama yaay Madou Laye ku ne am nga sa yaay sama yaay Madou Laye maa ngi lay bëggee bu baax. merci jërëjëf loolu am na solo Alioune Seye Junior nee na muy wax Fallou Ndiaye borom Ndiaye production patron Fatma Dia sa patron waaw ayca yóbbul ma ki nga xamante ne moom mooy Feugeula bu Ngor xaaral mu seet Feugeula bi la neexal kay maa ngi lay ziar. lii dara si. dañu bëgg am bàtt wala bëgg am bàtt. waa di jaaree bu baax waa Ngor ci liñ jógee tey muy suñu frère suma rak muy Badara Samb waaw ma koy jaaree famille bi yëpp di ko jaaree waa Ngor kenn waaw di jaaree aussi sama benn du tànk suma jaaree fa ci kër ñu koy wax Saliou Fall Badara bi may ñëw léegi waaw dinañ ko jaaree bu baax di ñaan suñu borom yokk leen àddina yi si ndaw waaw boo gisee li nga xam ne tey safar la ñu mais xam nga tamit waaw bu amee loo xam ne suñu borom tamit teg sa doom da ngay nangu rek ñëw nañu comprendre jaay moom bi laa monsieur Dame rajo dinaa ko sant yàlla bu fekkee sax sama ñaari waajur maa ngi sant yàlla bu baax waaw di nuyu sama adversaire Feugeula di ko ñaanal jàmm di nuyu ñu toog si plateau fii yëpp si plateau rek wax ko waa ko maa ngi lay ziar di ñaanal ndam càkk waalo safara Feugeula maa ngi lay nuyu baax loolu laa mu ci tàmbali na incha allah Feugeula laa mu ci tàmbali na ah instant yii ah jege jiite am na lu jiite incha allah tàmbali nañ de. yaa ngi doon tàmbale ñun noppi nañ bu yàgg. dama lay wax rek wax naa la wax rek. sëñ bi wax
naa la ma fi pour tàggat sa dëgg yaa may dégg ma ne waaye li ngay ñëw di ñëw ci yow wax laa la wax dama ne la laa mujj tàmbali dinaa la duma dinaa la daan jërëjëf dinaa la duma dinaa la daan incha allah waaw jërëjëf foo teg nag koy duma ku gën a liggéey waaw ku ëpp doole ku gën a daj coono ku gën a fonk la ku gën a gàtt tànk ku gën a teel a tëdd ku amul say gàttation ci man moom yàlla na yàlla may ndam waxal amin maanaam ku gën a pare daal yàlla daal incha allah danay jël waxal amin Lamine xam nga jeudi lañ jëm wax amatu fa place wax amin waaye ñun jëm lañ ñu xamee te bu neexee suñu borom le premier incha allah rabbi buñ jëfee waa adduna dinañ gis xam nañ ne bandi yu bëri wax jëf moo ñëw moo tax may wax parce que damay jëf dinañ naa ko duma kii naa ko daal yow mo si néew boobu mu la woowee say mbokk yow dañ la wax ko combat fi naa la waxee fi mu taxaw bëgg la booy bàyyi moo jëm bëri ni mu demee na tey moo tax mais yow boo demee tey ba taxaw naa bàyyi wax bu bëri wala nga xool yow naa booy saa yaa ngi gën a dugal sa bopp naa la duma dinaa la daan dinaa la duma maa mën maa ëpp doole maa ngi yor doole xale fuuf gën a gàtt tànk parce que yow dëgg la sa bopp dama la doole may boo la doole may ma lekk la yow dama lay lekk kon dama lay indi waaye man tey dama ko fi pour tàggat sa tey yow parce que loolu rek yow ñàkk a fay de yow David gars yi dañoo nekk waaw xam nga dañoo nekk peut-être si yaa xam naa ne dama doon ñëw bii di ñëw boo ñëwee dama boo defoon ci paase yow def ko loolu quoi mais saa yi jëf dafa jot yaa ngi gis te naa wax benn affaire Lamine ñun ay bàyyi waaw mais nag yow mooy may mën a bàyyi la bàyyi fa saa yi xam ne ay tappale bàyyi la bàyyi fa yow ma sama kanam dama doon fii tappale dama laa laaj ba sama kanam gi ba yow frère maa la fi fuuf yow maa ngi leen dof téeméeri junni yoon dama war a tappale boo déggee sa bopp du ma def ak yow seconde du ma aw bii dañuy ñibbi yow bu am bicyclette nga taxaw dañuy dem ñibbi du yàgg man maa la ko wax man waaye yow kon da nga am fit nii de ah dama bàyyi yow saa man déggoo li ma la bu am bicyclette nga xam maa la mën maa la fit maa la gën a sadi maa la gën a soxor maa la gën a yàlla defal taw bi dëggal sa bopp yow dëggal sama bopp man nga lay wax de yow da nga am sa bëri yow mënoo bëri waaw man mënuma dara yow góor tubaab ngay def la ko yow si dem nga mu bi nga xamante ni lu yàlla xam doy na moom ngay takk ba war a yàlla na ma yàlla daa mu waay may ma jàpp li nga félicité si lan lu liggéey waaye yàlla na ma yàlla defal yow si dem nga ngay takk nii mu su moom dama boo ma takkee dama lay wéy da ngay dem ñeme ko bàyyi wet ki ma dama takk léegi may naa ko si taxaw waaye kon jeex na aja woote ne Lamine kii ay kontaan ak ñii école bi waalo xam nga lépp Lamine laa mu foog ma lekk ci damay jël sama saak man kese dem ci àll bi man kese du fa fanaan dama see daj coono la Lamine su ma daanee nii bu mu bett kenn nii su ma la daanee bu mu bett kenn damaa sonn si laa wallaahi yal na yàlla doon sutur fëgal si xaaral yàlla baax dama laa xiif de yow looy ñëw indi lépp yaa say mbokk te boo ko fenn fi ko teg noonu. booy bëri naa ay wax booy bëri naa ay wax waaye loolu mooy jàmm ay dugg rek dañuy jaay bis doon tous doon ñeppee doon tous ñu amoon maa bu sibile ma duma la daan la maa mën maa bu doole fëgg de maa la dàq fecc maa la dàq bëre maa la mën maa boo ko wéetee dañu ñëw fi ñu fecc maa mën maa ëpp lépp ki na may bis bii bu nekkee su ma la jéem maa ngi sant suma baay bu baax a baax a baax suma papa maa ngi koy sant bu baax ndax bu ma ko amuloon ma ñaaw ndax su may dem signature dina ma woo yedd ma wax ma ni nga war a waxee ni nga war a doxee maa ngi koy sant bu baax di bu wér waaw maa ngi woo ñëpp 121 tund lépp yëpp Ngor Wakaam yow Almadi Taraawo ak Penjee ñaar yow maa ngi woo ñëpp aja père Ba ne ak bëgg wax waaw maa ngi woo le premier magistrat de Ngor monsieur le maire Magaye Ndiaye
di woo Youssou Ndoye basketteur di ko jaarale si Ndiogu xaritam doomu ndeyam maa ngi koy woo bu baax moom Youssou Ndoye di woo suñu papa Abdou Karim Diagne di woo suñu yaay Adja Aji Buguma Tall di woo Babacar Faye borom agence bu mag ci sa Ngor waa di woo nag ci maa woo dama fi taxaw muy monsieur Kéba Kanté borom le 28 incha allah rabbi moom mi war a jël fédération bi ñu ngi koy woo di ko ñaanal incha allah suñu borom defal ko tawfeex defal ko ndam waa di woo le lion noir Amadou Gueye Ati monsieur le maire Amadou Gueye Ati le lion noir di ko wax ne bés bii sa bés la maa ngi lay woo bu baax di woo monsieur le président Abdoulaye Diouf Sarr maa ngi lay woo bu baax di woo ANAPEL Lébu ANAPEL surtout Idrissa Diop bi maa ngi lay woo bu baax di woo bébé borom egg di woo Fëgala borom États-Unis maa ngi lay woo Fëgala Alioune Samba sama frère États-Unis maa ngi lay woo Boy Bawol États-Unis maa ngi lay woo Abdoulaye Seck monsieur le maire de Almadies waaw di ko wax doomu ndeyam Saliou Fall Abdoulaye maa ngi jël ndam di ko teg seen loxo di woo Tata Diop borom États-Unis képp ndax Kobe maa ngi États-Unis bi yëpp di ko teg si loxo ñoom dëgër xam nga waaw di woo monsieur Birame Ndour président de l'Olympique de Ngor Macky Ngom maa ngi lay woo bu baax si bés bi doomu Farba Ngom ak Daan Ngom maa ngi lay woo di woo monsieur Si pharmacie de Ngor maa ngi lay woo bu baax di woo nag waa Fodé bi ñi nga xam ne ñoom laa judd tool maa ngi ko yàlla lool di ko toog si loxo gaar Mame Sall ñoom Aaron Ndiaye Siri Pouye Pense ba Bruce ñëpp Fodé bi daal ñëpp kii si mag ba kii si gën a ndaw muy Lamine Ndiaye maa ngi leen di woo bu baax di woo bii ak mafia olympique Ousmane Thiaw Mame Sall di woo Baytey Pogba waaw di woo ñëpp di wax ne maa ngi lay sant di la gërëm di sant ñi ma àndal muy Xeeru Ngor numéro 2 maa ngi koy sant bu baax di sant Ibou Diop numéro 2 ak waa équipe olympique de Ngor bi yëpp maa ngi di sant di leen gërëm di sant sama safar bi Papa Abdou jërëjëf loolu tey nekk maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. moo wax nii après waaw maa ngi sant booy ma àndal ci suuf ku ci mel ñoom Thierno Mbaye Bayam Jibi Sarr Aziz Thierno Bakayar ñoom Adjuma sama waa koñ booy Isseul yëpp maa ngi ñoom Bamba Ndiaye Amadou Boulay ñoom Zoub Ndiaye sama booy yëpp maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp sama booy yëpp maa ngi leen di woowaat ci combat baax a baax a baax jërëjëf xam nga di foog la mi ngi gën di wax sama booy bu dee ñu may seetaan bu ko kenn wax dara bu ko kenn tooñ bu ko kenn def sama adversaire bi ñu ay noonu dañ ko bàyyi bu jubbi si jàmm ak salaam ñoo fa quoi wala day fan waaw voilà tamit seen yoon nekku ci waaw maa ngi woo ñëpp ku ma jàppale ñëpp dadi borom bari maa ngi koy woo baax a baax a baax dadi quoi borom bari Père Thiaw yaa ngi koy woo di woo Lirou Diane Mamadou Mati Niang maire de Djiddah Thiaroye Kaw As Kilo Sall góor yombu tisi góor yombu Mbaye di Fossé saltige Modou Faye Touba saltige Massamba l'homme fort du Bawal sant waa Diofior dadi bu bari ak waa Bari Passo Casamance waa Lamérou Baye Diop Serigne Ibrahima borom Codaay Pape Sow borom Touba 54 ASC yi Boobe commune de Djiddah Thiaroye Kaw avocat bu Aliou Fat Fat mafia ajal kalbi ginnaaw raay maa ngi leen di woo point de presse Baye Mandiaye le 30 décembre incha allah. waaw sama di wax gars yi damay répété suba école bi waaw suba. bindoo ko ci. waaw sama répétition suba. waaw léegi dama bëgg a laaj papa yéen ñaar ñëpp. batterie maa